bismillahi rahmaani rahim mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi. mbokki tey la àllarba tombeek fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak benn ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. mbokk yi tey di àllarba fukki fan ak juróom-ñaar dajewut ak lim bu fat bis bi itam rafet na kon tey lépp rafet na ci lépp lu baax lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. bu dee bisub àllarba bi leen ciy teret rek wattandiku tey mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci sangu mbaa ku ci watu. kon àllarba liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci daloo mbaa ku ci tàmbale dara mbaa ku ci sanc loolu lañ ci gën a taamu ko ci def ci bisub àllarba. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeek alxames war a tombeek fukki fan ak juróom-ñett ci weeru rakkaati gàmm. mbokki suba di fukki fan ak juróom-ñett dajewut ak lim bu fat bis bi mu tombeel itam di alxames rafet na kon suba lépp rafet na ci. bisub alxames moom itam liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci daloo mbaa ku ci sanc waaye leneen lu ci waay bëgg a def itam mën na ko cee def ndax dajewut ak lim bu fat bis bi itam bis bu rafet la suba incha allah kon tey ak suba yépp rafet na incha allah. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. yóbbal bi mbokk yi liñ ci waxtaane tey mooy ku am faru rab mooy góor gu am faru rab mbaa ndaw su am maanaam góor gu am faru rab wala ndaw soo xam ne dafa am faru rab lu mu ci mën a doon rek ndax dana dal góor dana dal jigéen. faru rab nag mbokk yi ni ñuy xamee kum dal mooy da ngay tëdd di gént di sëy waaw dana koy def noonu. dana ko def itam bu dee jigéen dana ko dëj ba du am boroom kër. bu dee jigéen dana ko dëj ba du am boroom kër ku ñëw wax rek dem ku ñëw wax rek ban am yaakaar ngoro nga yàqu. faru rab dana def loolu mbokk yi dana ko def góor dana ko def jigéen dana ko def itam mu tëdd di gént di sëy loolu faru rab moo koy def. ku am faru rab mbokk yi moo xam muy góor moo xam muy jigéen bindal ayatu kursi yu juróom-ñaari yoon miim gu nekk nga yaatal ko dugal sa tur ak sa sant ca biir tëj ko. ayatu kursi yu ngay bind juróom-ñaari yoon ubbi miim yi dugal ci sa tur ak sa sant tëj ko. def ci li ñuy wax ñebbe tubaab ñetti doomi ñebbe tubaab nga ci def sangoo ko juróom-ñaari fan wala nga def ko ndomba wala téere takk lu la ci soob rek waaye danga ci boole li ñuy wax ñebbe tubaab mooy ñebbe yu xaw a mag yooyu te xonk ku dem ci jaaykati garab yi dañ ko am incha allah. nga bind juróom-ñaari ayatul kursi yu ubbi miim yi dugal ci sa tur ak sa sant def ci ñetti ñebbe tubaab sangoo ko juróom-ñaari fan wala nga def ko ndomba takk wala téere lu la ci jub rek incha allah. boo ko defee incha allah ci kàttanu suñu borom da nga tàggoog faru rab incha allahu rabbi. mbokki loolu lañ leen andi leen ci seen yóbbalu bis bi ñu taxaw foofu ba suba jàmm di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.